injure et diffamation Ndeye Fatou Ndiaye de Sen TV traîne en justice un tiktoker pro Sonko. ba tey xabaar bi ñoo ngi ko sukkandikoo ci Seneweb ñi xam ne taskatu xabaar bi di Ndeye Fatou Ndiaye nekk ca Sen TV dafa déposé ab plainte contre benn militant Ousmane Sonko ngir injure ak diffamation maanaam yëkkati kàddu yu juunu ak itam yàq ab deram loolu kon moo warlu mu daal di porter plainte bi nag mi ngi ko defoon ku ndoddul ku ñuy wax Ndiaye Touba ñu ne ab tiktoker la bu siiw loolu nag waraloon na DSC di division spéciale cybersécurité daal di koy woolu woon DSC nag bànqaas la bu nekk ci police nationale waaye day mbir mi nee ñu mujjee naa daal sedd am nañu ci dox tànk jàmm ba mujjee nañu ko régler à l'amiable te ji ci alxames gi kon nee ñu ca la ñu woolu woon Ndiaye Touba mi ca locaux yu DSC yooyu waaye daal kon médiation daal ne mujjee tax kon mbir mi daal di mujjee sedd di lool seen yëpp ne ñu ngi ko sukkandikoo ci avocat bii di maître Cheikh Khoureysi Ba ci fàttali comme ni ñu ko waxee rek moom Ndeye Fatou Ndiaye Sen TV mi daal moom dafa jàpp ne tiktoker bii di ab pro Sonko dafa yëkkate kàddu yu juunu kàddu yoo xam daal day xotti war maam teg ko ci kawam moom Ndeye Fatou Ndiaye nag journaliste la chroniqueuse nekk fële ca Sen TV miinoon nañu ko itam ci Walfadjri ñu waxaat ci scandale bi nga xam ne fan yi yëpp daanaka kër see xabaar yi ñu ngi ciy wax muy lu ñeel pépinière bi ñuy wax kër yërmande te ñu wax ne Ndella Madior Diouf moo ko taxawaloon am na ñeneen ñoo xam ne dañu leen a bokkoon jàppandool ak Ndella Madior Diouf inculpé nañu leen waaye nag daan nañ leen di bàyyi def leen sous contrôle judiciaire juróom benn lañ ci lañ toll di ñoo xam ne daal mënees naa wax ne ñoo doon saytu xale yi foofee ca kër googi seeni tur a ngi nii di Awa Mbaye Fanta Sissoko Fatou Sène Sadio Kayta Anta Sarr Yacine Sow ñoom ñëpp kon libre nañu ñibbi nañu waaye nag ñi ngi leen di toppe ay tuuma yu diis bokk na ci nag lu ñeel complicité de traite de personne maanaam daal dugal ci loxo ci ñooñ dañuy yëngu ci wàllum jaay ay nit rek amal wàllum médecine ci loo xam ne amoo ci ndigalu yoon taxawal barab boobu ab pépinière la te amoo ci ndigalu yoon def lool mën naa dugal kaaraange doomu aadama wala bokk mën naa dugal bakkan doomu aadama ci dansé nit ki tam ku nekk ci dansé ñëwoo xettali ko àndandoog nit daal dimbali ko ci li ñuy wax homicide involontaire ak itam yeneen yoo xam ne daal ñu ngi leen koy toppee tuuma yi xaw naa takku waaye ñoom kon bàyyi nañu leen ñu dem ñibbi def leen sous contrôle judiciaire ci beneen côté bi nag ki nga xam ne moo nekkoon seen patron wala boog waaw di Ndella Madior Diouf moom yóbbu nañu ko kaso yàgg fàttali nag ginnaaw bi mbir mi éclaté 48 bébé di ñeent fukk ak juróom-ñett ci xale la ñu wax ne ñoo nekkoon foofee ñu mujjee leen fa rek daal di jëlee jaare ko ci direction l'agence nationale de la petite enfance dañ leen di yóbbu nag ci yeneen warab yoo xam ne dañ leen faatee ngir taxawu leen am ci ñooñ nag nee ñu daal ba ñu leen jëlee foofee xawoon nañu amoon daal ak faiblesse amoon daal loolu fekk nañ ko ci ñoom ci loolu jaadu wala daal méngu wurte nekk ci ñoom rek ñu taxawu leen kon Ndella Madior Diouf moom nee ñu yóbbu nañu ko kaso juróom benn ki ñi nga xam bokkoon nañoo moom jàpp na ko doon liggéey foofee ñoom inculpé nañu leen waaye sous contrôle judiciaire la ñu leen def. Présidentielle 2024 Pastef Aline Sonko Diomaye Habib Sy et Cheikh Tidiane Dièye ex parti Pastef ñoo ngi waajal bu baax a baax présidentielle 2024 te bëgguñu benn yoon wuute ko waral na ki seen ay pexe ay candidat daal yu xaw a takk kon la ñu daal di choisir ngir daal gàtt jàpp ne kenn ki ñoo yi ñu suwaa moom dana rëcc ngir bokk ci élection yi su boobaa nag ñu mën a mottali seen yéene ci moom ndax daal ba léegi ay doute mi ngi am ci ndax candidature bu Ousmane Sonko duñu ko naxasal te su boobaa nag bu fekkee amuñu beneen candidat mën naa nekk lool daal dana xaw a compliqué ci ñoom lool élection yi duñ ci bokk ba tax na buñ sukkandikoo ci Walfadjri mooy xam ne kon ex parti Pastef def na yeneen suwaa yu bokkut ak Ousmane Sonko muy Bassirou Diomaye Faye Habib Sy ba ki Cheikh Tidiane Dièye loolu nag ñu ngi ko def jaara ci ab réunion ngi teg seen ay pexe am na nag ñooñu itam jotoon nañoo jël ay fiches de parrainage waaye dañoo mujjee retiré wu muy Guy Marius Sagna Birame Souleye Diop Abbas Fall ak El Malick Ndiaye ñoom moom dañoo mujjee retiré seen candidature waaye daal ñoo ñii ma wax léegi ku bokkul ak Ousmane Sonko di Bassirou Diomaye Faye ak doyen Habib Sy ak Cheikh Tidiane Dièye bu ñu sukkandikoo ci Walfadjri Pastef ñi ngi bàyyi xel ki ñoom lool ñi ngi bàyyi xel ki ñoom bu baax a baax daal ngir xëy na kenn ki ñoom dina rëcc ngir maa nekk seen candidat Walfadjri wax ne bu fekkee nag Ousmane Sonko candidature am jàll na ñoom ñett ñëpp dañuy bàyyi daal di nag ànd ak Ousmane Sonko ci élection présidentielle yi ci côté boo xam ne nag daal nee ñu am na yeneen alliés fidèles yoo xam ne Ousmane Sonko lañu moom dañ leen daal di tege ne
mooy ku mel ne Déthié Fall ak Malick Gakou ak Aïda Mbodj ak yeneen xabaar la bu Walfadjri bind. ba tey ci wàllum yoon auditeurs yu Mouhalim info am na lettre bopp maître Moussa Diop bind na ko bâtonnier de l'ordre des avocats bu Paris ngir nag intervention ci téye gi ko téye ci réewum Sénégal te jàpp ne jaaduwul. maître Moussa Diop moom candidat la ci présidentielle 2024 jaare ci bannière coalition ànd gor yi jot na donte mi ngi ci kaso bi nag candidature moom daal nañ koy déposé jaare ko ci ab mandataire am waaye nag moom téye gi ñu ko téye fan yi ci réewum Sénégal bokk ci lu ñuy offense au chef de l'État loolu nag mi ngi ko dab jaara ci ay kàddu yu mu yëkkati woon ci benn conférence de presse bu mu doon amal daal di wax daal ay révélation yooyu tudd na ci président Macky Sall ak ki fi nekkoon ministre des Mines di Aly Ngouille Ndiaye ba ci tudd ci Jean-Claude Mimran ci wàllum contrat daal jama tax na kon ñu daal di ko ciy téye bokk itam li ñu ko téye di ko toppee mooy lool def lool mën naa naxasal jàmmi penc mi division de fausses nouvelles joxe xabaar yoo xam ne wérul ak diffamation yàqub der ak yeneen yoo xam daal moom lañ koy toppee moom mi nag daa bind benn lettre moom mi nekkoon ci jamono directeur général bu Dakar Dem Dikk dafa bind benn lettre bâtonnier de l'ordre des avocats de Paris fa nga xam ne fa la bindu ngir nag sàkku ki ñoom ñu wut ay taxawaay ci moom comme ni ñu ko defee woon ci maître Juan Branco ndax dafa am lool moo lié ñaari bâtonnier yi muy bu Dakar ak bu Paris ci loolu léeg-léeg bu ñu jàppee kenn ki ñoom daal am na taxawaay yu ci war a am te moom nag ne ni ñu ko jàppee jàppin wi daa jaarul yoon ndax waruñu koo jàpp ci lu dul ndigalul procureur général mu jàpp na kon doxalin ñu def ba teg ko jàpp ko daal jaarul yoon waaye nag dañ ko waroon a jàpp ci ndigalul procureur général bu décision cour d'appel te sax loolu daf koy def ginnaaw nag waxtaan wax ma def na ko baro bi te loolu amul loolu nag moo waral kon mu wax daal ne kon ñoom dañoo war taxaw ngi jaali koy bàyyi muy naqaru ni ñu ko jàppee jaare nag ci bi ñu jàppee woon Juan Branco ci réewum Sénégal ci façon circonstance yi mu nekk yu mel noonu lañ jàppee woon Juan Branco waaye nag ginnaaw bi ñaari bâtonnier yi nag ñu daal di bind taxaw ba kilifa yi bàyyi leen kon nag mu jàpp ne moom itam dañ ko war a bàyyi ndax dañu ko jàppee jaarul yoon moom maître Moussa Diop. Budget de la mairie de Dakar adopté à l'unanimité Barth trône sur près de 70 milliards. conseil yi nekk ci ville bu Dakar ñoom ñëpp dëppoo ci voté budget mairie bi démb àllarba ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru décembre muy conseil yi nekk ci Pastef taxaw ba ci Benno Bokk Yaakaar kon budget 2024 bu ville bu Dakar kon daal nañ koy voté di loolu nag kon dina jàppandal bu baax moom Barthélémy Dias honorable député ngir nag mën a amal liggéeyam te na mu ko bëggee comme ni ñu ko waxee nag ñoom conseil yëpp ñoo dëppoo ci vote bi ñu daal di koy voté nag mu toll ci 69 milliards 994 millions 282 mille 165 francs CFA lu jege rek juróom-ñaar fukki milliards bu ñu sukkandikoo ci Les Échos moo joxe xabaar bi. loolu yi nag kon di waral ne di wane ne kon Barthélémy Dias moom mën naa bañ a am benn problème ci politique bi nga xam ne bëgg na koo def ngir taxaw ci yitte askanu ñi ko fal ci boppu Dakar muy daal ña fa dëkk. ndax kat dafa am lool nee na mënul wéy te bu ñu ko bëggee def nag dana jël ay matuwaayam muy lu ñuy wàccaayu Jeux olympiques à Dakar ab communiqué la ñu génne ñoom mairie bu Dakar di ci naqar lool nee ñu am na ngir wàccaayu Jeux olympiques de la jeunesse à Dakar 2026 ñu jàpp ne doxalin la woo xam ne doxalinu beddi la ndax kat nee ñu dañoo amal benn conseil interministériel bopp ca conseil boobee chef de l'État di kilifa réew président Macky Sall ma ngay jaajëfal ñi nga xam ne kon ñooy différents acteurs yi ci nekk di ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi ko ciy amal waaye day loolu ville bu Dakar di xam ne dañ koo def ci loo xam ne kenn yëgewu leen ko ñoom daal rencontre bi yëguñu ko woowu ñu leen ci ba tax ñu génn communiqué ngir leeral opinion publique nationale internationale daal ne loolu kon ñi ngi koy ñaawlu bu baax a baax te nag du lu ñuy nangu ñoom wala boog actuel maire bu Dakar ak ñi mu àndal naqarlu bu baax a baax doxalin woow yi ba sax wax ni bu fekkente ne jar na ko sax nag daañu daal def li nga xam ne kon sañ nañu ko te mooy saisir comité international olympique ndax daal li ñu bëgg a doxale moom duñu ko mën a nang ñoom nag fàttali nañu lan moo waral ñu am solo ci mbir mi ba tax kenn wul leen cee beddi nee ñu bu fekkente ne day comité olympique daal dinañuy choisir capitale bu réewum Sénégal ngir Jeux olympiques de la jeunesse 2026 taxawaay yu am solo yu municipalité bu Dakar waral na ko tax kon ñu choisir ville bu Dakar ngir ñu war ko amal ba tax na kon daal lépp lu ñeel wàccaayu mbir moom yi muy organisation bi ci lu ñeel waajal xumb-xumbel yooyu war a am 2026 amu ci lenn loo xam ne war nañu koo def di ci génne maire bu Dakar te nag lii ñuy def demal dañ leen di bedd ci mbir mi te nag loolu mënul wéy te Barthélémy Dias daal nañ xuppee ne bu fekkente ne li leen nar a dafa doxe nag
dana nag daal bind ñi nga xam ne ñoo di comité olympique bu ñeer wàllu yi ngir nag daal wax ne loolu moom mënta am daal ci gàttal te ñi ngi ñaaw itam doxaleenu kilifa yi. Maître Sidiki Kaba rassure les Sénégalais ci benn cérémonie bopp amaloon nañu ko doon ci décorer lenn ci agent administration yu ministère de l'intérieur foofee fale ki jiite kaaraangay réewum Sénégal di ministre Sidiki Kaba di waxee na daal mi ngi dalal xelu sénégalais yi ci lu ñeel organisation élection présidentielle 25 février 2024 moom daal nee na du beddi kenn dina diglu ñëpp fu waaye mën a fare rek dana diglu ngir nag lu ñeel jàmm ji réewum Sénégal mën a sax rendez-vous bi nga xam ne nag ci la ñu dëdmal muy élection présidentielle yi Sénégal day baaxoon nañu ko gis muy amal lu ni mel te loolu nag day firndeel rek ni démocratie bu réewum Sénégal maanaam daal day gën a wane démocratie bu réewum Sénégal ba tax na daal mi ngi dalal xelu sénégalais yi ci élection yi daañu ko def ci organisation bu mucc ayib duñu beddi kenn képp koo xam ne jar na toog waxtaanal moo xam muy ci wàllum politiciens yi ba ci société civile ak koo xam ne daal gis nañ ne moom jàmm rek ka tax a jug dana toog waxtaan ak ñoom ngir nag élection yi ñu amal ko ci loo xam ne ñëpp daanu ci daal gis seen bopp du am boddi compté waaye itam du nekk loo xam ne daal kenn dana ci daal am lu ko naqare moom daal kon mi ngi dal xel Sénégal yi ci présidentielles yi ne na seen xel dal lépp dina jaar yoon.